jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu Buzz TV ak kontaan nañ nag di rafetlu xalaat yi bu baax parce que population Sénégal moom lii lañ bëggoon jeunesse bi tey am nañ ndam bu baax te it kontaan nañ bu baax si suñu président bi nga xamante ni mooy wutu Macky Sall biir palais muy Bassirou Diomaye Faye Sonko mooy Diomaye askan wi kontaan nañ si lool. mais par rapport ak comme bëgg a nuyoo mbokk spectateurs yi démb dañaa gis ne ñi nga xamante ñoom ñoo di diwaanu Sénégal fii nii daanaka ñu bëree bëri Ousmane Sonko nañu amoon yaakaar ne moom mooy nekk seen président te tamit ñu bëri mu ne xamoon Bassirou Diomaye Faye mën nañu wax ne ñu bëri xamuñ ko woon lan nga jàpp ne moo jaay viu Bassirou Diomaye Faye ba nit ñi xam ko bu fal ko tey jii président. waaw Bassirou Diomaye Faye li ma gis si moom loolu mooy wërsëgu yàlla dëgg parce que ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo doon topp système bi carrément kenn ku si nekk xam na ni Ousmane Sonko moo nekkoon suñu réew candidat 2024 moom lañ jàppoon moom la ñuy voter wante yàlla ak ndogalam jàmm ak pexem waaw léegi looloo tax bi Sonko tànnee Diomaye ñun ñëpp ñu àndaat ak moom parce que ñun si ginnaaw Sonko lañ topp kon Diomaye na xam ne Sonko mooy Diomaye moo tax ma falu fii ma falu waaw. mais tey jii dañuy gis diwaanu Dakar muy image yooyu ngay gis ak si biir télévision yi ak yi nga xamante mooy réseaux sociaux yi ñu bëri ñu koy romb daal mooy daal Bassirou Diomaye Faye ginnaaw rek bi nga xam ne war na départ pour dem fi nga xam ne moom mooy palais war a dem ngir Macky Sall jébal ko léegi daanaka mbedd yi dafa fees tepp te tamit nemmeeku ne ni jour bu ñu leen di bàyyi moom Ousmane Sonko daanaka mbedd yi dafa feesoon tepp lan nga gisee yooyu dem waaw loolu moom jombuñu parce que Ousmane Sonko moo doon wax ne feeg jeunesse bi bàyyiwuñu du bàyyi waaw looloo tax fi mu toll nii feeg Ousmane Sonko ngi suñu kanam rek fu mu ñu joxañ si Bassirou Diomaye Faye fu nekk dinañ weesu fu nekk foofu. mais comme ni ma la wax léegi rek muy mbir moo xamante ni daanaka c'est la première fois moo am si histoire Sénégal benn homme politique boo xamante ni daanaka dañ ko tëj si kaso bi mën nañu wax ne muy diriger li nga xam ne moom mooy Sénégal ginnaaw rek bi nga xamante ni yëkkati na ay kàddu waxoon ne Bassirou Diomaye Faye la choisir pour ñu voter ko gis nañ tamit vote yi nga xamante ni moom moo am daanaka Bassirou Diomaye Faye bàcc yi mu la bàcc gars yi daal xaw na kii jéggi dayoo lan nga jàpp ne daal moo waral askanu Sénégal gëm ne waa Pastef wala diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak mboolem koo xam ne moom bokk na si seen projet boobu la da nga jàpp ne daal lañ convaincre nit ñi ba nit ñi toppee leen. waa Ousmane Sonko ngor gu mat sëkk ak tamit ay kàddu yoo xamante ni dégtal na ko Sénégalais yi ak tamit lu bëri loo xamante ni nëbbu woon na si bëti Sénégalais yi ak njuuj njaaj yoo xamante ni yu bëri Sénégalais yi ñu ngi leen ko doon teg te mosuñu koo xam Ousmane Sonko loolu la ñëw leeralal askan wi leeralal ko si anam yu doy waar nag ba pare nekk foo xamante ni li ko gouvernement jam yëpp musu koo jam si loo xamante ni Sénégalais yi war nañ koo jàppe comme yeneen politiciens yi fi jot a aw nga xamante ni kenn ko si nekk gouvernement su la bëggee salteel la Ousmane Sonko mu ngi woon impôt et domaine defu fa daara loo xamante ni tey war waaw. mais absolument comme ni nga wax rek rawatina bisu tey bi nga xamante ne bisu mbégte la si Sénégalais yu bëri parce que badal ne ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye amoon yéene mu nekk seen président ba tey jii nii la war a départ fi nga xamante ne moom moo di këram war a dem fi nga xam ne moom mooy diwaanu pare waaye gis ni daal mbedd Dakar yi dafa fees tepp ak nit waaye tamit jur bi nga xamante ne lañ ko doon bàyyi dañu tëjoon ko kaso moom ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko jour boobu tamit dañuy gis ne nit ñi dañ naa teertu waaye gunge leen ba si biir kër mu nekk mbir yoo xamante ne daanaka pour nga fàttali ko si histoire Sénégal day jëfe lool mën naa wax ne daal c'est la première fois nga gis ko muy homme politique boo xam ne dañ ko génne kaso waaye itam gars yi votal ko mu nekk vote yoo xamante ni daanaka dafa gagné en premier tour ñu bëri si raison boo dem rek daanaka mu am fa ay résultats yu mucc ay boo xamante ni mbir mi daal doy waar tax Bassirou Diomaye Faye boo xoolee ba mu nekkee si kaso bi daanaka ñu tuuti ñoo ko xamoon si askanu Sénégal parce que xamuñu ko woon Ousmane Sonko lañu xamoon léegi nag gis nañ ne Bassirou Diomaye Faye dem na bi nga xamante ni nag nit ñi dina toppee Ousmane Sonko mën nañu koy toppee en tant que koo xamante ni Ousmane Sonko dane moom mooy moom te moom mooy ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye moom mooy Ousmane Sonko loolu nag mu nekk mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar la tey jii nii si diwaanu Saint-Louis fii ñi ci sonni tamit daanaka Benno Bokk Yaakaar tegoon na fi loxo ba nga xamante ni vote yi fu ko am rek ñoom ñooy gagné en premier tour waaye nag ñu gis ne ren moom gis nañ ni daanaka Pastef wala militant Pastef yi
wala ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm projet bi di projet waa Pastef di ngeen di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñoom daal voté nañ fi ak voté yi gën a kii daal da nga gis ne seen maire bi liggéeyul wala la moo waral daal. waa ginnaaw maire Saint-Louis moom daanaka jàmbaar la xeetu jàmbaar goo xamante ni foo ko natt fu ne weesu na liggéey na carrément wante nguur guy jeex nag wax dëgg xam ne yàlla moo nekk loo xamante ni lu doy waar la Mansour Faye Sall liggéey na Ndar ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw ndax maire yëpp suñ meloon ni moom daanaka Sénégal dina gën a développé waaw wante Ousmane Sonko moo nekk koo xamante ne moo ñu naxe moo ñu tokkantal système bi moo nekk loo xamante ni moo ëpp doole lépp waaw looloo tax fi mu toll nii Bassirou Diomaye Faye commencé gul nag ñu ngi koy ñaanal yàlla mu commencé te fi système bii nii mu doon lu dëggu si moom loo xamante ni yàlla bu mu si rate dara yàlla bu mu tas suñu yaakaar comme ni ko ñeneen ñi defe waaw parce que ak ji nañu ngor te wax ay kàddu ngor la ñu jox Ousmane Sonko ji nañu ngor ay kàddu ngor la ñu jox ndax Ousmane Sonko tolloon na guddi yoo xamante ni su reculé woon daaneel démocratie bu Sénégal te metti woon na lool si moom Sénégalais yëpp xam na ni Ousmane Sonko tolloon na foo xamante ni metti woon na lool si moom ngoram ak dignitéem googu moo jàppoon si ba jot réew mi moog Bassirou Diomaye Faye yàlla na ko suñu borom continuer ak ñoom. amiin incha allah kon nag yàlla na bu yaakaar tas ñu gis ne itam comme ni nga ko waxee rek daanaka ñu bëree bëri gëm bi ñu gëm projet bi nga xam ne mooy projet bu waa Pastef jëmmal askanu Sénégal gëm loo leen daal di leen changé réew mi système bi fi nekkoon du leen ko fi jëlee comme daal yow gëm bokk nga si seule personne yoo xamante ni daal ginnaaw rek bi nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye jël na léegi président Macky Sall ñoom jàpp nga ne daal duñ bokk ak politiciens yu daan war askanu Sénégal. non man moom gëm naa ni dinañ taxawu baadoole yi carrément parce que Sénégal nga yor réew mi li si ëpp importance mooy nga bàyyi xel baadoole yi njëkk a bàyyi xel ceeb njëkk a bàyyi xel diwliñ njëkk a bàyyi xel maanaam lépp loo xamante ni baadoole mu ngi xëy di dem marché ba di ko wuti te commencé si 2500 ba 5000 ba 10 000 ba 15000 dem di ko jënd ngir dundali njabootam bàyyi xel baykat yi bàyyi xel wàllum napp gi géej gi geesu askan wi ndax loolu mooy geesu askan wi waaw yow fa nga toog maanaam yëgatoo lu bari wante Bassirou Diomaye Faye am nañ xel mu dal si moom benn jeunesse dootul sonn. comme daal par rapport ak su ma déggee say kàddu rek mooy bu yéegee daal na wàññi dund gi wàññi yenn produits yoo xam ne nit ñi danañ koy faral di soxla est-ce que jàppoon ne tey premier président boo xam ne da ngay yéegi rek war a raxas waaye war a tamit defaraat ay mbir yoo xam ne ay yàqu-yàqu la nga ñëw rek wàññi ay mbir est-ce que jàppoon ne loolu dina gën a sooxal liggéeyam. waa dina ko gën a sooxeel parce que ñun Sénégal yàlla dimbali nañu lu bëri njariñ gu bëri mu ngi feeñ si nguurug Bassirou Diomaye Faye te si nguurug Macky Sall la tàmbalee ba tax na kenn ku si nekk doon xintewoo pour toog fii Bassirou Diomaye Faye toog kon tey Bassirou Diomaye Faye am na point yu bëri yoo xamante ni war na see mun a taxaw askan wi te du doon loo xamante ni lu jafe lay doon si moom. jàpp nga ne daal bu yéegee mën na wàññi suukar wàññi li nga xam ne mooy ay diwlin wàññi ceeb wàññi te jàpp ne daal comme bor yi nga xamante ne par rapport moom la fi suñu président yi jàll bàyyi ak li nga xamante ne moom bëgg na ko liggéey réew mi xanaa du ñàkk ne am na gox yoo xam ne amaguñ courant bëgg leen ko defar am dëkk yoo xam ne amaguñ li nga xamante ne moom moo di ay taleeg yu ni mel mu bëgg leen ko defar extra loolu daal jàpp nga ni même bu fekkee ni ñëw na rek wàññi mbir mi liggéey boobu dina ko yomb daal. waaw yëf yi moom comme ni ko olof di waxee rek baatub olof du ne prix bi rek dip comme que day soog di toog pour man dina xaw a laal point yi nga xamante ni moo am solo muy wàllum dund gi laal si lu yam rek ba toog lu xaw a diire tuuti soog di wàññi dund gi taxawu baykat yi taxawu wàllum napp gi taxawu tamit étudiants yi waaw bourse yi mu gën see jàpp parce que étudiants yi seen bourse yooyu lu am solo la si réew mi parce que mooy ñoom ñooy doon ji wàllum. ñoom ñooy nekk président. waaw ñoom ñooy nekk ay directeur extra. voilà kon maanaam comme ni nga waxee rek daanaka nekk na koo xamante ni askanu Sénégal gëm nañ ni dina changer réew mi waaye wolof mooy faral di wax ne daal topp moo gën yu leen di bëgg maanaam na def ndànk-ndànk rek askanu Sénégal ànd ak moom dañuy gis tamit suñu gis président bi waaj a ñëw. Sénégal yëpp wala yenn régions yu bëri génn ne dañuy bale dëkk bi def balai national ngir rek teertoo ko seen président lan nga gisee mbir yooyu la.
waaw loolu kontaan rek sénégalais moom réewam kenn ku si nekk xam na ni population sénégalais kenn mënut a xëccoog ñoom waaw ku yàlla tàcc ba jiital la suñu kanam koo see bañ a sonn ku ne da lay nangul rek. waaw wante fi mu toll nii comme que yàlla may na sénégalais yëpp li ñu bëgg waaw lum ñu laaj rek si suñu bëgg-bëgg dinañ sax def lu ko raw. absolument muy lu am solo loolu daanaka ñu ngi signalé waxtu bi lu ci des bëreetul dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak waa Buzz Sénégal TV ak waa Buzz Actu 221 ngir mbokku téléspectateurs yi daal gën a xam ne rek émission bi la amal fii di diwaan Ndar Géej daanaka ñu ngi fi doon amal ki nga xam ne moom moo di Demba waaye ki nga xam ne moo ko invité woon yàlla daanaka du jum man maay Samba moom muy Demba dañ lay bàyyi nga tàggatoo mbokku téléspectateurs yi. waaw Buzz Sénégal TV ñu ngi rafetlu seen liggéey te leen di ñaanal fépp fu média yegg fépp fu site internet yegg ñu rombu leen waaye dem ba si fépp fu média yegg fii seen diwaanu Sénégal ñu ko fay dégg ñu rombu leen waaw ñu ngi def liggéey bu rafet parce que ñu ngi wàcc sur les terrains di wax ak askan wi di xool seeni bëgg-bëgg di xool wa maanaam lépp loo xamante ni askanu Sénégal mu ngi koy yittewoo te mun tey yegg fañ koy waxe ji mu ngi ñëw di jàllale seeni kàddu foofu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm kii di Samba nga xamante ni ñu ngi koy ñaanal fépp foo xamante ni journaliste yi yegg na fa rek yàlla na yegg foofu féete kaw jortam di sant suñuy ñaari waajur nag di gërëm sëñ Muntaxa bu baax di ko ñaanal mu yàgg ko lool te gën a amiin incha allah kon mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy doon seetaan seen bi di Buzz Actu 221 ak suñu seen bi nga xam ne mooy Buzz Sénégal TV kon li ñu leen doon amaloon si émission bi muy émission boo xamante mu ngi ñeel suñu président bu bees bi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye yàlla bu yàlla tas yaakaar lépp loo xam ne askanu Sénégal gëmee na ko projet bi ba tax ñu bëral ko yàlla yombal ko comme daal ñu bëri jàppale leen liggéey réew mi kon ñu wéy di ànd ak di abonné suñu ñaari seen yooyu nga xam ne mooy Buzz Sénégal TV ak Buzz Actu 221 kon mbokk yi jërë ngeen jëf.